coton day ar bu safi coton day ñom day safi fam fam esu ken pare pare ti ti pare pam pa burna mo ri mengi mengi pare la pare ko li ko li e jai esu ken pare pare ti ti pare pam pa burna mo ri mengi mengi pare la pare ko li ko li e jai amma dum jeme ku som ku lo ku jo yo ya pam ya ku pam ku jo le bay na le ku mo ri ku mo ri mo ri enam pore iso iso mama do ku jo la be ka mo nene da balay nuyu sama mat nene da balay nuyu modou ndeki malay nuyu yo ya panya me pam kuñone baile ne ku mo enam pore iso iso mama do ku yo la be ka mo invite mama do sale mi te e mi te ka me poka ko ko ne pam ju ka mana manya mama do sale mi te e mi te ka me wan ya sa manu manya enam pore iso iso mama do ku yo la be ka mo invite Fatou Bintou Seck sama rak baax malay nuyu Ousmane Demba malay nuyu Mary Jeanne da Mary Jeanne Ndiaye Koli malay nuyu tamit Sidat Dieng malay nuyu suñu insisti la fu ne dañu taxaw ñom ñepp tay fu mu nekk ni pour solution awa jaaju saña enam pore iso iso mama du ku yo la be ka mo ye mi te manye apa la lebo nya wo da ne di goro para nu mo la di jan ten jak kama du ke ni wo re nya ma de mo du ku ni wo re nya apa la lebo nya wo da ne di goro para nu mo la por eso hizo mamá lo cuyo la beca muy emite mamá y quita y va a un lave y quita y vale vale cala la copa mamá y quita y va a un lave y quita y va a un lave anyway guy Omar awi ko li leena menten ma ngi nuy yeen ñep da len sante len ngam bi nuy sama koto yi koto nday musba ab di safi be tan koto nday musba ab ma ngi nuy sama soppe yeb yu ñep ñu nek Facebook tay like di deglu very important
gaay live bi na dama ne special live pour amna ben audio bu ma bëgg ngeen déglu comme ça pour sama jeunesse bi Khadissa Diop yi sét ma lay nuy yi sét all the way through dama bëgg ngeen déglu ben audio pour sama surtout de youth bi jeunesse bi yeen mi jog taxaw parce que jeunesse bi yene da light net ci dëkk bi té fu nga nek ni sen xarañ ak sen smartness sen wiseness dina yëngal ñu bari parce que da ngeen jog pour dëkk da ngeen jog pour réalité té képp ku jog taxaw pour dëkk rek ni la yaangi dé da ngay yëngal ay yuur yuuru fen day yëngutu day bax yuuru ku doon sacc day yëngutu day bax duñ ko tay mais défena ñom dañoo musul parce que man bama dalé wax depuis l'an 2000 ci YouTube la yagg wax depuis l'an 2000 so dama bëgg fuñu nek fuñu tollu ni campagne bu Sénégal élection yi di ñëw ni dama bëgg supporter Macky président Macky Sall nañu déllu xolaat sama vidéo yi ma dalé wax ci digënté Sénégal ak Gambie sama njabot gi il faut ñu déllu xol yoy ba paré ñu mëna xam nan lañuy positionner pour sen campagne pour élection yi ndax ñu mëna dugg ci jaxassé réew mi yone sen parce que dina len armu safara guñu taal gu ne man xeyna bu yak ci fajaaka fay ko bloqué ko bala ñom ñi yew man bamay yew ñom ñi ngi yandor nena len élection bi sama boss la population bëma ñor té fu sama population fété rek ñom lay and parce que man population c'est le bas de Sénégambie ben individual person taxul ñu nam Sénégambie so fu population bi né fi la surtout jeunesse bi yu bejo té fu jeunesse bi ñom né sama bakkat dam lay ni ko ñom la soxla so xeyna ñom daño smartul wisely té nit ki da ngay smart motax bu nit di wax dès que diglu nga xol fa mi waxe parce dafa am ku dal naam ak ku bari wax ak ku mënu wax ñetti façon la so ñom xeyna dañ doon diglu ñu dal naam ni baña diglu ñi di wax man ci baat lay waxe voice dañu nane voice of the spirit ama missionnaire la so lepp luma liggey ca ay at tay dam ko doon liggey pour bloquer la wara am tay pour sama njabot té nénalé arme safara o arme destroy buñu utiliser rek fayna ko ci njël bé is na ko na xapa so dama bëgg ñu utiliser sen bop ñom supporter Macky Sall yi ñu utiliser sen bop ñu dem wéna wise away parce que xalé yi dañoo bright sen xel ñew yu bëjjo té gis nga yuut bi bu joggé moy yuut yi nga xamanté dañoo juddu ci confusion ñu refuse confusion destroy sen brain ñi bañ confusion duggalé ci ñi xex contre confusion ba ñom ñu mëna taxawal with their own idea da ngeen wara xam ni que suñu ancestry ñoo ju xalé mom lañuy communiquer à ancestre xam nga parce que dëkk bu nekk am nañu ko sanc so jog ñu ci côté technologie kessé non dañu jog bi the voice of our ancestor so dama bëgg supporter Macky Sall ñi dem very wise nana la bi sama campagne la té man dafa am évidence yi nga xamanteni suma kine yonde dama ko sol parce que dafa am ñi muy liggéey underground day gëna yombal campagne gi yonde sen gaay parce que yene xalé yi xam nañ fu may waxe parce que liggéey ne xam nañ ci côté bob évidence bo leen job nga xamanteni is a arm pour destroy dëkk bi yonde leen mako parce que facebook bi xalé yaang kay mené bo leen ko yonde am ñu messenger mais bo leen ko yonde rek ñom dinañ ko récupérer ñu jox mako yene ngi understand so liguey non lay gëna yow parce que campagne yi yeen nekulen alone nena le man may yaay solution may mam solution dama juddou avant solution understand ngeen man mam ak solution te ñi taxaw ni yeb taxaw candidat yeb samay njabot lañ samay doom la ku ci nek xamna sa takane yeen ngi deg donc yeen evidence kuko am de yondel len mako so dama bëgg ngeen deglu audio bi pour wolen arme de campagne buñu jël fayna ka yag na après mo wax len ci nan la ko fayé kene di ngay ko diggal parce que xalé dañ ko jëlé ci facebook bi yonde en même temps ak tour ko ka wax du mëna stop parce que son ko bu jëlé réew bi bu yabo nga na am né cioci ak jakk yi juma yépp dootu fa amati Khadissa Diop wax lém est-ce que yéna ngi dégg audio bi audio deg ngeen lu mu wax bo len deglu wax len ma yeen mi deglu touré babakar wax len ma Khadissa Diop yeen deg ngeen audio lu mu comprendre ngeen
bu baax bo len deggo baax signaler may degg ngeen ko ma juyar ko parce que dafa ne mi ngi tuddu nabu ndjay tro mag ni ok marie jean degg ngeen audio bien deggul ngeen bu baax lu mo xam so xalé yone nañ ma facebook am bu mi démé mi ngi tuddu nabu ndjay moy supporter mak président Macky Sall you know ha ye facebookom wa mi ngi tuddu nabu ndjay neena toj église ciochi toj ciochi du meuna stop parce que président Ousmane Adjuma Sonko bu jele rewmi moy ciochi ak jakki ak juma yeb du amati ya nga ndé sel so motax ñom tamit dinañu dem toj ciochi degulen ba moy supporter Macky Sall nabu ndjay mom mo yonde audio bobu so man yi dam kay soxla pour nelena du man kessé may liggéey dafa am ñi nga xam ma ngi liggéey ñom bu baax so yi melni bo len ko amé rek parce que man ñom xeyna sama tuñu nañu laaj gambien yi ku duggal dara sama facebook surtout bi bu crown of peace is very secret with some other people ñene ñoko security so ku fa yonde li nga xamantene traite la rek dañ ci récupérer jox ko fiñ ko wara jox so yi melni kenen ak kenen ci yel ñi xamantene sénégal mo la ñoo ku ko munta jox dé audio of threat ci près biñ tolli ci élection yi yondé len mako daf may gëna yokko sama liggéey ak ñi may liggéey tamit ñi gën ci xam ni ñi taxawé tamit yeneen comprendre ok so di pour xamal légui nak nañ dem ci waxtaan bi bu xamal nit ñi xeyna am nañ nga xamantene fatel ki nañu parce que amono jamono ci gambia bañ du bëggum président jëmmé mu dem degu leen ba baax so ñi tok ni ci nguur gi arme même arme lañu doon utiliser ñi né dañu dem ci catholique yi nalé bo leen voter les président jambi bu togaté catholique yépp ñoy génn fi église doto amati gambia catholique yi lañu génné gambia lolu lañ leen waxon yalla def nak président jëm mi nga xamantene dekk ma population ñu ko ñor motax mu dem ci jamm mu sef de compte mu sef afrique mu sef gambia parce que buñ la won gambia sénégal day go down guinée day go down so pour sef population bobu yépp nak motax mu décide mom mi melni mi mu dem ci jamm bay leen ci jamm du non so mom mo dem dem na ci jamm gennol ben het gennol ben religion mais après nguur bi bu mu toge bu gambie gis ngeen sama video yi mo don fight bañi bañé lisi comme ko catholique la mu taxaw te mo ko well educate mo gëna qualify pour don maire de Banjul lisi parce que lisi akula catholique la ñi taxaw diko xex ñom ñi taxaw flagrantement wax ko lisi catholique la du taxaw ñi jël maire bi mom mo gagné ñi jël maire bi jokk ben drug dealer ki nga xamne jangul xamul anibé munu sa bindu turum yenen gis so ñu jox ko mu nek maire de Banjul jogé fa det way ñi dem attaquer cimetière catholique ci Gambia mo jox taxaw xex bañi bañilé ci lisi mu taxaw doon maire de Banjul parce que ñi nan catholique lañu jox ko ben gangsta nga xamne jangul anibé yenen gis so lool yep wala ne ñom politique bu ñuy utiliser man xex nako yagul so pour xalé yi sama jeune sama youth bi batay néna la man ma yaay solution accélé nañu dem campagne bi sama boss la fuñu la fune bloqué nak vidéo yang ci YouTube bi vidéo yang sama Facebook ñeen déglu wat bu baax ci élection maire yi amone Gambie ñom ñoo néwon gouvernement bobu mo néwon catholique bo leen voté le président Diem mais daf le bu wa gagné daf leen guéné président Diem ma nga guiné équatorial nekul Gambie mais tay ñom ñoo nek di sonal catholique tay ci Gambie ñom ñoo bañ catholique taxaw ci Gambie lisi bu mu taxé ñina ko catholique dañ ko jox nguur gi mom mo gagné ñi sacc ko jox ko rohilo ñamna jangul anibé xamul sa anibé xamul tous teug la drug dealer la gangsta la yeneen gis ci lool yépp ci xexum religion té dama contre ki xex religion jogé fofu ñi dem attaquer cimetière catholique de ngeen ma def sorti ci fofu attaquer len paré yobbu message bi ci kim ko wara jox koku lijeenti ko ci sas ñi délo cimetière amna ñu may liggéey jox léma invitation yoy dam ko soxla man may de sénégambie OK dugul len bu baax so ci loolu ci lolou legui da ngeen ni xol dama bëgg xalé ñen yew baax population bi ñen yew ngeen xolaat bëgguñu lu am Gambie ñi appliquer Sénégal parce que ñom dañu amul sens parce que déjà Gambie ñom woné nañ ko paré won nañ leen ñen Sénégal yoon woné leen carrément ay idée yeneen gis idée yi nga xamantene tay ñi buñ ko utiliser rek yeen déggon ngeen ko té gis ngeen fu mujj
so bu len deglu kenn ki nga xamantene mi ngi utiliser religion weapon pour fight dekk boko bëgge dajalé da ngay éviter religion weapon nga éviter ethnie sixième weapon parce que lolu ñaar yoyu ñoy tass dekk ñoy destroy dekk donc tay buñu démé Sénégal légui ñaata at musni dekk yi melni tay ci campagne ay religion weapon di génn ay ethnie sixième weapon di génn bon da melni Mr Président Macky Sall yow ya ko accepter parce que tay buñu ñi di génné di utiliser ay religion ak ethnie sixième dang ko wara stopper fu mu gëna gaawé parce que li moy arme yi nga xamantene moy destroy dekk té dama bëgg ñi stoppé ko dat na vidéo ñi stoppé ko té di leen xamal yeen jeunesse bi focus leen ñi di wax ni bu leen sa pay attention sen concentration ak sen focus sen vision di ngeen yor ak solution da ngeen wara xamné dekk tout temps atmosphère ak solution té bala atmosphère bi yeen da ngeen am chemistry pour combine the atmosphère ba ngeen utiliser solution mu ñew inverse solution so ñew parce que solution du ñew sans atmosphère bu baax té xalé yi da ngeen smart parce que da ngeen utiliser chemistry da ngeen na draw combine the chemistry chemistry bo ngeen combine ben ngeen ko défé moy da ngeen nak jël sen ñaak suba ngon gu dox becc ray sen bop liggey bay bëgg dé di cotiser té lu ñu gëna comprendre moy dekk lu mu bëgg atmosphère dekk lu mu bëgg moy ki ray bopam di won atmosphère dekk bi ni man gëm na la moy la ngeen jëlé sen alal ñaak toy kep liggey ko di cotiser pour dek changement man suba ngon ma ngi and ak yeen change changement bi ngeen bëgg man sen yaay ma ko jité so lool kessé arme la kenn mu leen intimider té kenn mu leen daan sen ñaak ngeen di démé donc kep ku utiliser weapon arme di nan da ngay déstabiliser di jema xol la ngay wax ci musulman wala ci catholique da ngay sonna sa bop nit ñi dañoo wise and smart mais évidemment si dam koy soxla parce que amna fu ngay duggal amna fu ngay duggal amna fu ngay fété parce que ñooñu dañ koy soxla tamit so ñooñu buñu joté évidemment si my dear queen let me call you right back I call you my queen yes so ñooñu buñ ko joté dafa baax ci ñom parce que bobu benen domaine liggéey yeneen comprendre motax may soxla évidemment si melni parce que pour rek sen liggéey bi gëna yomb ak campagne bi gëna yomb ak gën dama bëgg xalé yi yeen concentrer len focus len ñom buñu né dañuy dem toj église yi parce que président Ousmane ak Diouma Sonko bu jëlé réew mi ndax Diouma do amati jakk do amati loolu ñom sen liggéey bop loolu lañu bëgg motax tout temps dam len né nit lu muy génné ci jëminum giñ ko benen dom mormom dom adama du koku du wax koku de kaka genné wax ko koku ligéyam la loolu la wax gambi manélé kalané diw ray kat nit la rek nek yow ci ban côté nga fété tay loolu am gambia bañu dalé di wax nan ni président ñam bu jé réew yeen catholique da ngeen dem tay ñoko rek di appliquer du jémé dé jémé ma nga équatoria té li mus fa am gambia ñom ñokay appliquer tay di sonal catholique tay ma jox taxaw ci amatu bayi nañ ko yag na parce que man fu may jaar ken xamuko mais bëss bu ko nit ñi rañé nañu xam niki ke nañu tok tranquille non ku yëngatu rek mo la ma la jëk jox yéne ngi dégg donc weapon bobu na bu len ko déglu té ñom dama bëgg ñu arrêter parce que sinon day gëna destroy président Macky Sall because loléen joxé dé ma joxé ko fiñ ko wara té donc supporter président Macky Sall dama défé né fu mu nekk ni utiliser len benen arme pour campagne bi né na len jamm gi dégg bi mo taxaw utiliser len benen arme ngén mëna def sen campagne ci côté positivement ak côté bu discipline ngén bañi outil ay arme yo xamné day destroy sen dé parce que bu dé yeen Sénégal ñom na len di ngén utiliser len arme parce que Sénégal bi ngeen xex bu côté Sénégal bobu ngeen bëgg destroy parce que ku juk tok nan damay dem tojay église tojay ay tioj après lool boko tojé fa jep ligue fan nga wara taxaw jité parce que dekk boko bëggé dang koy protéger dekk ku ko bëgg jité ku né dang koy protéger té nokay protéger moy lepp li nga xamanténi day kay taal dé dang koy éviter koku du arme bu baax pour campagne donc da ngeen utiliser comme xalé lañu wajé di utiliser sen communication ak sen énergie ak sen smartness di communiquer à population bi mo gën ke yeen ngeen utiliser ay arme yam day destroy gambi bañ doon utiliser arme destroy di ko attaquer président jëme pour campagne tay arme yoy lañu utiliser di destroy gambia be careful def len dank te ngeen xol sen communication ak gën ma lañ koy wax arme bo len mën ko utiliser tay pour nan mom ngeen utiliser pour déstabiliser len dek moy yeen sen plan bok yen ni ngeen plan pour def Sénégal mom ngeen ni xamal nit ñi dé melna té loolu du leen arranger parce que néna leen dam leen xolaa sama vidéo yi xex nako ci Gambia ba gagné ko
arme yoy kenn ko utiliser ko ko utiliser arme destroy pour taxaw ci deuk da ngay sono sa bop parce que bo utiliser arme destroy pour taxaw sa dik djinn sa benen morom yow lool moy sa plan yenay plan pour destroy Sénégal mais supporter you président Ousmane Adjuma Sonko ñom dañuy communiquer lool parce que lool du sen vision lool du sen idée ñom sen idée moy Sénégal mo len ñor Sénégal is the matter mais yenn mi tamit Sénégal nekul sen mat Sénégal ñor né Sénégal bu len ñoré da ngeen out ay arme nga xam day défar di dajalé li jox nit ñi espoir jox dëkk bi confiance ñu jox len confidence li nga xamanté di nga mëna convaincre wa dëkk bi comme ça ñi mëna liggéey ak yeen mais yenn sen arme yépp moy li nga xam né di soyé yeen a commencé ay kay salfis Boko Haram yeen kessé yeen yoy rek ngeen am pour campagne amu len benen solution pour campagne dañuy toj ay choj yeen lool la moy sen campagne so lool bu naré nek sen kam mi né yeen nga xamal population ndeké yeen fi bo lañ votalé ki appel ay attaque ngeen ni am lool ngeen ni gëmlo population bi fu mu nek ni parce que niki lepp li ngay wax sa jëmmé lool ngay confirmer lool ngay def han parce que dé ko xalé yi di nan ñom dañ ñoo attaque wala dañ utiliser arme nénéne quoi que ce soit xalé ya ngi utiliser mature maturité di communiquer la population bi déné lé yeen kissa yéné joxé ay messages yi salté message yi nga xamantene day destroy population comment ça fait le président Macky Sall mi nga xamné Sénégal moko ñor ci bopom population dafa nek concerne ci mom mi accepter communication melni mi lembé ci dëkk bi fi Amérique sa yoy yi melni do ko tuddu dëkk bi mo upp sécurité mais ax respecter guñu respecter nit ñi bëgg leen motax duñu bu kenn ko utiliser li nga xamanté day destroy dëkk Sénégal mi nga xamanté ñak sécurité yo président Macky Sall lumuy utiliser lumuy permettre communication nga xam yi melni xamantene day destroy dekk mi lembe ci dekk bi man fofu ma jax parce que man li sam bop ak sama keur sama njabot gi ma yalla may rek permettre ma sama dom bi sa wax li nga xamantene lepp day gañ sa morom sécurité totale la lay jox mais sécurité na ñëkke ci mom parce que na éviter na len carrément bugul degg ki nga xam da ngay utiliser arme li nga xam day destroy parce que arme destroy mom def lo dalo do yaa te lool gañé lool nit so fo ko wax ne ko diw de boko watelé day def la yow yaangi xamal nit ñi la nga nara def après bu yalla defé nga tok ah oui même chose lu amone gambi ño doon né jembe buñ ko watelé liex la tay dem na mu ngi écotrial ñom ñi fa tok ñoy appliquer lañu doon wax seen jëmmé té xolal lu gëna fani moy ndëgam ñom bañ doon campagne ba jëmmé nek ñom ñoo nekkon ci social media di busy di wax tay ñan nekkon social media di busy ñom la ñoo nek gambi di liggé ba paré ñom nak ñom la social media légui di stop dem nañ ba tok na légui dañuy indi loi ñom seen bop gambi képp ku nek social media di against gouvernement bi di nga am problème non ñom dañ ko wara accepter parce que gis nga président jëmmé yitt la kilifa la président nga xamanté dafa accepter bay len ñi wax parce que du xol li ñom mais mi ngi jëf daf ko accepter donc yeen tamit da ngeen ko wara accepter Sénégal tamit même chose war len tok di nan ñi nek ci Facebook bi da len ni déranger non war ñu len déranger parce que yeen da ngeen andone comme ngeen collaborer ak gambien ña doon nek ci social media di attaquer président jemme ngeen jël na bañ ngeen inviter len même temps sen télé ak sen radio yi ngeen gën leena supporter donc lolu kuko def ku ne yow tam xara sa boss bu ñëwé nga xol nan lay nexé gis na nit han lu mu nangul ci yaram mom rek lay bëgg def ci yaram mom neexul yeen da ngeen ko wara accepter parce que gis na man bintu guñabi bu may def dara sama morom ma xamne li man naka décider def dam kay nang ko maka def sama yaram parce que mako ñukki donc yeen da ngeen ko wara accepter war leen déranger président jëmmé lu mu yenn 22 ans yeen yeno leen ko sa 10 ans ngeen yuxu liberté d'expression la xalé yi am nañu droit wax gambi tamit xalé yi am nañu droit wax so ku mu déranger ko ne nga xamne yo paré pour yeen rew so however ci élection lañu djublu ku ci nek na nga out li nga xamantene dina combine de jamm dina gëna dajalé nit ñi dina gëna am li ngay waxtane population mi ñi dégg la té gëm la bu lé top la mo gën mais ay arme de destroy ku ko utiliser ku ne yow ya ci dess parce que da dul xapan té tam da dul am doolé fu mu nek ni xalé ñoo djub té xalé dafa sut bopom xalé ñoo djub donc xalé buñu joggé ñi ngi juk andax suñu institut mais xalé sen dekk mo la ñoo sen kom lañ soxla sen ressource lañ soxla sen dekk lañ soxla comme man dama bëgg lima mom suñu lu muy neexa neex sama ko gëna neex man dama bëgg sama yëf
xalé sen alal lañu bëgg sen dëkk lañu bëgg sen sénégal buñu leen yalla jox lañu bëgg confirmer ko jox leen sen sénégal mom la xalé laaj xalé néw ñu kenn jox ma sa bakkan dañu né ñom sen sénégal lañu bëgg nañ leen ko jox ñom sen sénégal lañu laaj té man tamit loolu la sama sénégal lay laaj parce que dama bëgg sama yëf yëfu jambour xol bay lo tuddu mais sama yëf dam kay titoro té dam ko fonk bëgg té xalé mom lañu laaj té mom lañu andal population fiñu fété fune man the crown of peace of sénégal mi I am with them 100% campagne gi du sen boss alone we all in this together ma yel bandam bi rek pale ba thank you.